Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk yi ginaaw bu ñu sante yalla julli ci yonte bi ali sallallahu alayhi wasallam di len nuyu di len siata len balu ak di len jotali ay kaddu ak ndigal lu bayiko ci cheikh mohammedul mustafa mi nga xamni moy jeewriñ cheikh mohammedul amin bara ngir lu jëm ci tabat ji nga xamni mom lañu wax bala te ñepp tit ko te lañ cey tit rek moy fatu muy xam la ni cheikh mohammedul amin bar ibn khadim rasul kenn ku nek xam na liko suñu borom mayon ba 1918 li ñuy wax grippe espagnol bi mu xewé te don fagaagal nit ñi cheikh mohammedul amin bar ibn khadim rasul amna lu bindon waxani kep ko ko xol do ca fatu do fatu ci at momé cheikh mohammedul mustafa nak waxni bëgg xamal ñepp ni leen suñu borom loolu mu may cheikh mohammedul amin bara jogu fi lepp ngi fi motax mu joxe ndigal li ni nako jotli mbolam adina bi yep xamni kep ko ko xol dara do la ci jot do ci fatu ci at mi yep mo nek ni bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu تعالى على سيدنا ومولانا محمد وسلم يا ربنا إن الورى تضرعوا لأوليائك معا ليشفعوا إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفا أحد اللهم صل على سيدنا محمد وسلم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وسلم يا ربنا إن الورى تضرعوا لأوليائك معا ليشفعوا إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفا احد اللهم صل على سيدنا محمد وسلم لي الشيخ محمد المصطفى ميغا خامني موي خليفه الشيخ محمد الامين بار ابن خادم الرسول جخ ما نديغل نيما ناكو جوتلي مبولم جوليت ييب خامني كوكو خول دوجي فاتو نдах الشيخ محمد الامين بار 1918 بيلي امي موم لي بيندون واخكو جوليتي تا بابا كو تيد كاغي في Cheikh Mustafa wax nak ni dara jogu fi lepp ngi fi motax mu baxé ko mbok julit yépp kon nak nako ñepp xol ke